man naka jekk ci loolu laa doon insisté comprendre nga léegi nag comme demee na noonu ba am nañ li ñu soxla bu subaa ñu jéem koo gérer avec plaisir avec la manière yar ak teggin discipline ñëpp am jàmm ñu am image yu rafet ñu xam ne jàmm gën gox yi gën a am image yu rafet ci la bokk voilà mu jeex tàgg loolu la gars yi soxla quoi bilaay pour réussir quoi non Baye Modou Fabere waaw waa DG waa DG waaw waa jëlee si open press bi ah gaa yaa ngi fi de Malick Abou Diaw waa jëlee si open press bi ah billaay wallaay billaay noonu la demee na gaayan noonu la demee na gaayan ah ragal dara waa jëlee si open press bi ah yàlla may ndam lu seddu guy billaay ku gën a sonn yàlla ko yàlla may ndam ah rës la délégué waaw waa jëlee si ah waaw instant bi moom jeex nañ mën na ne ah Guèye bis bi rek par seen tour waa jëlee si ah waaw pare ñu waaj waxat ma la open press waaw mais Bambis pare doomu Bokar waaw Bambis waaw taalibe Sëñ Salim waaw ayca mbay waaw may waaw waaw Massa da ngay nelaw Aziz nelaw ma de ayca DG agaan bay Abou Diaw waaw Abou Diaw défenseur ayca Abou Diaw gars yi waajalee sax ay journaliste yu mag a mag ñu ngi nii kay ay journaliste yu mag a mag ñu ngi nii waaw nice waaw boo ceegi ni Kabo bilaay gars yaa ngi grand Gora ni ngay waaje ah gis nga nice kay comme genre buum bi may wax nii da ngay takk fii takk ci suuf mën na de Aziz gars yi bëgg nañ de sans dire bëreetul